mboolem murid yi déglu leen ma yaalaan ci biir Seex Anta bu leen nelaween mboolem murid yi déglu leen ma yaalaan ci biir Seex Anta bu leen nelaween waaw. waaye suñu tool bi ñu fanaan lu war a ëpp ñaar fukk bi nekk xale bi lépp. waaw su bisam gaa see kam sa rajo. waaw fii lay fanaan ba seet. ginnaaw moom bu jógee dañu doon toxal magasin bi Touba waaye moom bi fanaan bi. maanaam suñu Fallu fii la daan fanaan bu ñëwee Daaru Salaam. waaw bismillah la est-ce que waaye bii moo ci des. mooy gaal yi mu jëlee woon màgg. waaw. est-ce que lii moo Kaaba la. lii ñu loolu mooy loolu. jëlal ma ko bu baax mooy kii bi mbalaanum Kaaba ga. waaw bi mu jëlee woon màgg bi mu ajee. waaw. alhamdulilah. mais da ko yóbbu yoo xam ne dañu dugal ko ci def ko ci barabu sëñ bi. waaw. ginnaaw bi ñu defaraat jumaa ji nag dañu koy fab delloo saat ko fii. est-ce que. nga xam ne moom comme tiim na yonent bi tiim na Sëriñ Tuubaa. est-ce que. waaw li moom mooy photophore. di est-ce que yaram. kii baboor la baboor. moom taalee photophore day taal. comme waaw bi. Sadiq. bu sa ñaami dund la sa ñaami dund. suñu am ndeysaan. suñu am mu baax. ci suñu am mu baax ma. ah suñu am dëkk bu baax la ndeysaan. bi muy wàcc liggéey fii la ma fekk. waaw boobu maa ngi jàng ci daara sëñ Mourtala Ndaam. waaw. est-ce que alhamdulilah. loolu moom la nga xam ne Sëriñ Tuubaa toogoon na ci. loolu la. ziyaare bu baax. واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه. est-ce que am lal bi Sëñ Tuubaa toogal nañ alhamdulilah rabbil alamin. ziyaare bu baax. alhamdulilah rabbil alamin. day door a rey waaye fii ni mu mel nii. te borom nga am sama ko bàyyi woon. est-ce que ñuy mélange kër gi suñu mënoon ñu ko jaay fukki dërëm ak ñaar. est-ce que daal di dëkk bi moo ci mën suñu mën suñu gaaw bi ñu 40 loo ko bàyyi woon. est-ce que mënu ko jaay. ah loolu moom kéemaan na néeg bii moom mooy fii la sëñ bi daaloon ko bi mu jógee ci géej gi. déedéet waaw. maanaam néeg bi jiitu. jaaraam am Seex Anta yaa jàmbaar naam yaa taaru yaa teme te gëm nañ baal yaa jëkk fab sa mbir ci seenu askan yaa jëkk fab sa mbir ci seenu askan jibul Sëriñ Tuubaa nuroowul ak kenn Cheikh Sidiyal Muxtaar nuroowul ak kenn gëm yàlla gëm yen ba am sëriñ ba moo tax nga gëm dogal ya attan yen ba gëmug dogal te aw ndigal fug raasi ni la sëriñ bi def baraw farañse seen bu rëy bi dis na mboolem Sénégal Cheikh Sidiyal Muxtaar seen bu rëy bi dis na mboolem Sénégal
maam Seex Anta borom gaawaan seen bu rëy bi diis na mboolem Sénégal te tawatoon kalaame waaw yaxma rijaal fa rajulu man yasbiru fii baliyatin wan yaamin hajtata sabran jamilan bak yaa wakiil yaa waalu rabbul arsimaal sabran jamilan bak yaa wakiil maam Seex Anta borom gaawaan yaa wakiil yaa waalu rabbul arsimaal sabran jamilan bak yaa wakiil yaa waalu rabbul arsimaal sabran jamilan bak yaa wakiil yaa waalu rabbul arsimaal nattu rëy boole ak bari jaloore ànd ak guddu tànk lambal diloore yaa fi demoon ko naakire ki kongo fekk Sëriñ Tuubaa ne leen ma gongo Seex Sidi al Muxtaar maam Seex Anta borom gaawaan yaa fi demoon ko naakire ki kongo fekk Sëriñ Tuubaa ne leen gongo yaa bari ay ndam bari ay ndam te bari jaloore yaa bari ay ndam te bari jaloore yaa dem borom bu géej rambu tuuri si naa yaa dem borom bu géej rambu tuuri si